Mais il y a un fou, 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 il y a il est chat la chat mono def ni parce que quand il faut tourner père iscoba ngay feulex feulexé sa dara di xeuwur xeuwur yaakaani beuz arna ya boy xamal mo beug man duma sa morom fi sama keur sama keur rakel is mom ngay dig man ak mom ño bokku nday bokku bay bokku yaay du no nampat wenu gous la nam man namp wenu gu droite gis nga faaw ñun ak mom tay pour ay lay do da ko da duñ ko may dara fama lepp luñ mëna def pour détour de vie di dañ ko def eh yo xala la ci woma billahi tay la lay mus ba nga dul yow me ngay tak ay nit me nak donte nak sama rival nga lool moy ciat bi da waxon na la ko fi man te bu xonku la ken duma lek ci naaj bu tang mo lek ci naaj bu tang estomac yek yoy da lay tanel quoi eh Je ne sais pas si tu es un homme. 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 T
ci bopam commandu télé bi yow bu ci bopam so tour mo la jitu fi yow da nga fen ray sa bay de sem fen febar lo uiss boy lillahi wa rasuli mbok ak mbok boy fen di dul ba yexi ba fek sa bay bu taxaw nga wara bayi dul bo dulé ba ray sa bay fenat febar lo uiss bu fekante ko dogali ngay bëgg demagul barsak delu jël fa nga joggé wul père d'accord na mon fen kat la dul kat la mais yow tamit bi nga ñëwé ki la netali koku tamit war nañ ko xol ba yow nga am audace taxaw jakarlok man na mo man fen kat la yow tamit war nga xolaat sa bop bref lolu indi wuma fi wuy ma lolu indi wuma fi taxawal ben place ngay windeul ni di melni ñoñi ci film cowboy yi xamal la la bëgg xamal dafa am ben ka bu may top parce que dama dégg ni ka ya nga facebook defal ndank wa père dama dégglu dafa am ku gagner ben valeur 300 millions ka bobu nak la nek du top genn non ma ki la do kon talibey man talibey la do xaar ya sarax nañ ko ba pare nak ay 15 jeure lay sol mo famu tangal wa sinkali ko ndaye ngay dindi ni non ba eppal de dafal ni Et je dis le nom. Le nom, là. Tiens, il est là, il est là. Tu as juste fait un AVC. Tu as juste fait un peu de temps, tu as juste fait un peu de temps, tu as juste fait un peu de temps. Et ce que j'ai dit, parce que c'est comme ça. C'est comme ça. Mak jam sumam dum mo fumu ne man amatu ma yermade sax ci yow parce que yow koso nga yow yow ndegete li nit ñi xont seen yaram yi pour am yaram ki nga ron xont ngeet li dis na ci yow de li mom dafa dis na ci yow trop legi nak limu bëgg moy lan mak jam sumam dim ma wax fumu nek ci ni mba ci na mak jam ci da ko wër ba gis ko de gor du yaram gor de même bu doy sukurat ne ko da ngay re falaw man day li ngay def ni goor modul yeuram mak jam dina xam fum ne dama febaram bi dawo tok comme yalla def na ni yang tok war nga meuna jog xok ak fam ci dara jeexu ci mom doma ram ji meuna da abc Et ça va être très bien. Tu comme très bien. Tu as fait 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 comme très Et quoi Quoi de l'un des rangs Quoi de l'un des rangs qui est bailé de fil Mon galem se tanque L'opéran qui est au plan qui est au sang qui est au talent Quoi de l'un des rangs AVC beaucoup c'est dans le dos de malheur T'as gagné sa tâche du tout Voilà Faut qu'on nous voit Madame, c'est mon mot pour me do da ngay seyal sama mo ni ko nga lan xam nga lan yo ya sof yo xamo dara ci pew bi ma ci gëna xam dara luma la wax nga ne do ko jëlama fas yi jël ko wa d'accord xam nga yow man ya ci xam dara man xawma ci dara mais man lima dégg xalé yi diko wax ak ñom matar ngom man mako dégg matar ngom fas rek la xam néna fasu papi djey mo gaaw ak fasu sahir fay lolu man koy dégg matar diko wax ak ñom boy jinné kon man ñoñu xamna len no dama lay wax rek ñu dakk jep mi lay togal ñom père bouba ma sa tefes ñom li mo sen métier ay koku fasam bobu di géniteur fas bobu di teubu da ma raw ken mais fas bobu bayina teubu légui ma ko wax ñu koy xot fas bobu teubu ti chaqatu day teub dox jëlal bobu wa légui dal xam nga mo bëgg man 300 francs dama ko soxla ndax ci la wara jënd fond ak tigalé mais comme démé non am délo mo nin quoi tel lu tax dafa aram tel am ni bay way tel am bu fa ki ci xam na pibe da ara samay tir onde jox mako non lolou bu sa far abdou fall
do ma lise ko ba de wa delo ma rek yow graw wa leg nañ wa nañ waxtan dina ko jël nañ waxtan adu fal yow kuñ nga xam na pemi da ara no man yoy yeb doxuma ci quoi lijeenti mo ko ya xam pemi man xawmu pemi ya ma wo ba fi dima enjoy ci ruqbi ni xam nga jox ma dama yangas teel pemi da ara wa am por teel way lolu mo setan way mo setan way ko mo ko doxu fu ma jam sun ah ko ba yang commencé wir mak jam suñu won bu mu luy bo hôpital ak dir nga dox timuli ma ngir yalla so mu jey yow ma xam nak yow xaw nga falanté waxo fu mu jey yow ma xam di nga genné nday mak jam wala ngay falanté mbaru xari xalé yi fimu don lijeenté duñ man dong ma la déssé won té leen nga ñak mom parce que moul tri dugul la ci mbaru xari deux jours di nga genné mak jam mak jam suma ko baye yow de même buñu sulul dina falanté ci gi xam fu mak jam su nek ka bobu nak yegalel 300 ki gagné 300 millions ka bobu la nek di top parce que suma djoumou degna ci keur gi la keur gi keur gi keur gi motax nak ma bëgg Allah Abdou Fall ah no man leruma wax deug fa Allah xomou kum don motax ma bëggon rek nga mayma ma xol ko xam bo xam nak fi ram le yow bobu la Allah dimbali won ba nga xol ko ba gis ko kan nga koy fogué kan ber xawma way yow neena la xawma yow lay melni jiss ni xawma aw akala legui boy legui yow bo gisee biye bi loy def biye bi ber lolou yeb xawmuko ci man sax legui dugotuma en tout cas lima la wax nang ci baye xel denga to 100 million boy bi ni dafa bëgg dugg fi xol ba xam biye ngi fi wala nit ki ki won ci makoy fo ki nak ni la dof nday don wax nan ngoude cissé ngay ngoude cissé du bandi dof nday du bandi man mbeuk fal mako wax man mi may bandi dem kou la nax dañuy jaay xamonaane buma doxé ba ñew ci suruq bi dina la fi fekk xam nga lan moma fi indi sama der bi nga japp top dekk bi diko ñouti ñouté di yaq fu ne sama der bi la bëgg nga jël ko tek ko ci suuf ndax man la won ak yow doonatul man ak yow lan la lo may topé dima yaq ci réew mi ni lan la kon yow da nga am der bu ñu yaq yow xam nga lu bëgg nga xam ko lu tuti té bari moy xalisu mbeur bi ngeen keud def ko sen bir galabe ngeen kakkat ko genné ko da xamné xaliss bi kenn duko lekké non mbaxalu prison la nak du res kon yow yaangi ci xalisu mbeur bi batay yeen lamb jaral na len li yeb wax ji buma ko sétaté ba sét ko yeen ni def sama papa li kennew ma len ci ndax bandi du bayyi day jël pause yow sa papa buñ ko défé at suñ ko déful yow war nga xam bu baax yo xam nga ni yow sa papa ñun sexlu nañ ko dafa planqué nak li ñew mo ëpp fuf wala lolu menace la wala lan la lenn de la leen di xamal sama papa ciatu karawam sax la la wax mayuma leen ngeen laal ko est ce que yaang may dégg bu baax té liko dal liko doolé tay suñu rëdd buntu kër bëgguma la fa tégati bëtt yo xam nga ni yow duma la menacé yow sa papa bu bëggé am jamm ne ko mu genné xaliss bi xaliss bi du xaliss bu ñuy lek parce que genné wul ci posu mbeur xaliss bi lu ay nit dajal la da di koy jox mbeur ne ko nak mu genné xaliss bu bëggé am jamm la la wax ok yow xana dafa am ku nekk sa ginnaw te waxoko lool la bëgg nga léralamako ndax dafa am ku nekk sa ginnaw te waxoko su fekke yow dang ci sétal sa bop ne du yow léralal ma loolu ayé kon fofu nga tollu ndax dafa am ku nekk sama ginnaw waw at ku nekkul sama ginnaw kon nak ma gis ni ma zéré gang bi nga fogné man may séfu gang bi man ma gëna tuti ci gang bi ta ki nek sama ginaaw nak su ngeen ko bëggé xam né sa papa mu zéré xaaliss bi fofu dina metti trop ci yeen sama papa du mom moy lijeenti lolu man may lijeenti kan moy chef de gang bi wala sen soin disant nit bobu doon ma menacé la koku tituñu ko faalé wuñ ko yaw ak mom lañu yemalé fa moko ragal mais pa ñun lén nak la am luma lay wax menacé wu mala dé dama la wax pour nga baye ci xel bu baax
sama papa mayuma ko laal karawam ci yeen ñepp nak la yamal ak moy gang bek ñepp est ce que deeng nga ma bu baax te suñu reddu buntu keur buma la fa sa xelmati waxuma la gis day leer na sa bop rek baxna yow dang ma sañu menacer yow sañ nga jakarlo man dima xol dima menacer méfie-toi de lo ki do lo rek la am ci luma lay wax sa papa nak mom budé ba ngeen ko yobbu ci margo bi na géré xaliss bi galé budé lolo ko déssé nak way wi légui mu am daniel papa loy def ni fop ni gatti yatta di ni message na ba xol may gis na ni sa papa da fa bu commercialiser te man lolou duma ko musa na ko nek bay fa ak lamine ay mokku lay man doon gatt xaju motax jël na samay bagage dem na samay atu na ko neex ba ma delu ci to tole na musa tebe te bat bude nga likum ba wax ka tek ñu gatch ci diggu dekk bi bu mënuma genn dajé ak sama nawlé yi xoma da nga mur xoma da nga kaalu xoma lo def nga yegg yeggaral yow bis bu nek ak li ngay def ak li ngay wax bul ma xol xajatuma ci dekk bi kumba ngi ni dem na yonam li yep yañu ko tek li yep yañu ko tek kay joy sa joy yu ñorul yoyu man day len la lay xamal tay ji so deewon ñu sul la sa bala ngay xamne bayila nga xamne so deewon ñu sul la tay ji sa safuma tay onk nonu yo papa yo lima la xamal ay papa gatchi gi war ñu nga ko tek ci diggu dekk bi papa kumba ngi ni dem xajitu ñu fenn ci dekk bi han xoma da nga avc xoma lu la dal suma yalla newon do bëgg ma defal lako dama nan ko royal ma sama papa li mu dé ñu suli la nga xamne yow genn na ci yow fami bi yëpp banana ñu ndax yow lu ñaaw rek ak lu bonde nga xam te diko def yow ma la bayyi tay onk non ay ini lay jog la ka lay jog ñepp ak imbécile ñepp ak abdou fall mo dugulé lek na xalif bi sama kër tasna bani munutuma genn sama kër ak tas sama doom yi gi dem man la ka ci adna rek lay jog la ka yow ami nekete decision bi mu jëlone makay sous-estimer nekete lol mo gënon sax instant bi ni hé femme xol baangi dag loy wax ni ak yaw ye lolou moy seen liggéey tax instant bi no leen mëna def ba daggal ma xolam bi parce que limma defone yépp ci lu metti instant bi dama ko ko bëgga fay ba wiss ko buguma dara sédd bi la fanan té instant bi waji su doge ak man femme da koy wo appel sur appel du décrocher bu démé nak bay changer idée nan day dem ma djema bluffer wax bi pour mu gëna mëna tok kon xam nga ni yaangi bëgg atteindre sa objectif nako may dara lolou moy yoon fim toll ni fexel ba waji accro dof ci yaw man instant bi lolou rek la bëgg parce que limma def ni def ma metti instant bi damay fayu bu baax sax allo wa d'accord ma ngi ñew sama copain momay wo fani yep mang koy wo mën ma fexé ba jot ko tay nak amna opportunité jot ko mara ma ngi daw après ñu dégganté na la d'accord ko na la baye d'accord ciao ok d'accord ana tako wa fam bala nga ma laj tako do mo nuyu yo da ngay ñew sama xol dafa jeex wa lu jeexa sa xol nak tako warna and ak sama far man nañ and dem def lu leen neex sama yo neeku ci waye le fait que muy photo wu dima ko envoyer lool la dul nangu way leela ni do def nank ah man ko may defé nank tako sama 18 lay bëgg du ah dom nday defon nga ko ci etan di ma am xolu bal la mais xam nga xalé yi duñu balé ñun dañuy defante té nga def nank rek waxtaan ak mom tako sa rak la ya ma gëna xam balé wu def mako tay def mako suba tako su ñëwé fi né ko faama néna bu la fa fekkon dina démé néné lu dundi yow rek lél tako do ko def dara lo koy def wa baxna
luma ko dul def mënon nako fekk xol suma ko fekkone dina xamne mako gëna bandi fouf ay am mo am mag woyu nak tok dila xara kon baxna fo ne ah jank nak contane na ci yeen barke borom touba yeen mom plafon ngeen yeen ngi o top fi no matal ngeen sama dama xamne sama mag yi ngeen japp di ko ping pong di ko utiliser di ko manipuler melni ku yor telephone xaw ka yoyu non ah baña yek baña yek mais kam man ma yow man xamna du ngeen moromam fama du ngeen moromam tay du ngeen morom suba man yag na ko ko wax sinna nak mom wax di lenn la moy kuma héberger la war da xam nga tamit mag mom mo lu ñu dekk ko ma ñewati nga de ah té ko la héberger rek nga bëgg kessé paré nga paré dañ ko waxati ci lépp boor bép fo xalaat paré na fa fi né lenn da la lay tégal pour rek nga dugg ci suñu kër gé lool du doon ben problème la ilaha illallah mais dañ koy tek ci ben condition da ngay dem né fama da ngay juggé ci mom té ci ñun ngay ñëw ñu yor la yor bu rafet waxo laal boko laalul ma laal la lool du waxo laal lu tax lool sama xol bi day touru touru ñu forat ko rek dedet yeen fama li ngeen ko def ni da doyo li suma ko waxe xana day dé woy ma nan ko def ci soudure comment bu wax ci gudd ya bëgg ko la héberger bëggam dé waaw li mo fi nek deux options yi nga am à prendre ou à laisser man de wu ma la ngok lumay bañ dañ may héberger rek ah wa baxna nangula nangunga ah waaw ni ma lako waxe nonu nga koy defé ni lay dem ne ko fama bam ni ma nam ngani ko kur ñom fa lay jëm baxna tek nañ ko ci ax ko kon nice esay ni jëna ta kan lay ñew def na ci yow nako fama yek rek lol kessé kessé kay baxna ah wala bu mëna ñuy sax nak yow lu mo tax ni sax seen kër la doon jëm ni yow lu mo tax suma lay wo doye sama après wala bala ma jël sa appel nek sama neew mo fi won neko fi won te nga nek ni wa ma wa ñu na wa chaque jour ma dem sen kaw ñu ne ma neko fa yow mën nga ma fay sama xaliss wala mënu ma fay sama xaliss fa la la ne nga yow sa ñak ngor gi ci xaliss do ko baye te yow do fay bor ak kula ray nga yamale d'accord mais yow ñaari jooni la la yorel fa nga ko xeb ma mel ko lo yorel aduna ni li lan la fay ma legi wa kañ dem kër ga ma fay la demuma de fi nga may fay xaliss bi bangre do ñu dem kër ga ma jox la sa ñaari jooni la la yorel lay reluma la fukki jooni reluma la dara demuma fi nga taxaw nga may fay sama xaliss yow dal nga ne do changer mais bo ay ñak ngor gi dal mu ngi ni rek mako mom ay ba Change mon bouddha, sama appel nga gisu wala onal dama febaro kan nga febar dama febaro tan yeb sama appel mu dama dox na djel ko parce que dama djugo hopital mo wax na djugo hopital ah ok kon do hopital kon dafa am ay embouteillage ay bruit ay klaxon auto du genre wa perfusion dafa jeex ma genn do dox ngay waxal nga nek suwa ba jënd sop xamna ko te sax waxna su copine mi nga andal neexuma ba jambour ba nga commencé andam mom leg dama gis na ci ay changement yo xam tane xawmako mais gis ni limay ndiot suma dem bam len lo mom mo am lo xama kan yo mais xam nga bu baakha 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 baax degu baax ni ma wax ni deg xawma kan de waye yow droit de l'homme wala de la femme dina fa dem nga baye